Bonsoir, asalaamaaleykum sama gars yi j'espère que yéen a ngi si jàmm man it maa ngi si jàmm da leen jàmm seen Like Mobile votre chaîne de technologie gars yi tey si biir vidéo bi damay ñëw pour expliquer leen benn super application boo xam ne da lay permettre nga flouter wala nga masquer li nga xam ne moo di ay visage si li nga xam ne moo di benn vidéo parfois mën nga gis benn vidéo bi intéressé lool nga bëgg koo wàcce utiliser ko sa téléphone te yow visage yi nga xam ne moo nekk vidéo bi yow daf la intéressé wut bëggoo mu ànd ak vidéo bi tey dama leen présenter benn application boo xam ne c'est très facile pour ngeen masquer li nga xam ne moo di ay visage si benn vidéo léegi nag voilà léegi application bi dinaa leen ko defal lien d'application bi dinaa leen ko defal si suuf description boo cliquer automatiquement dala yóbbu si Play Store nga mën a télécharger li nga xam ne moo di application bi léegi application bi may tudd Quick Mask voilà pour yéen ñi nga xam ne da ngeen koo bëgg a télécharger léegi boo ko télécharger ba pare boo koy doog a tijji nii lay mel léegi application bu tëjee ko voilà léegi fi page bi la leen léegi première option bi nekk si kaw moom ngay cliquer voilà léegi boo cliquer automatiquement da lay demander da lay yóbbu si li nga xam ne moo di sa photo léegi fii da ngay choisir vidéo bi nga xam ne moom nga bëgg a flouter seeni visage voilà léegi ñun vidéo bi lañ choisir pour exemple léegi boo cliquer vidéo bi nga bës continue léegi boo bësee continue nga xaar page bi daal di recharger wu voilà léegi fii da lay indil ay conditions yoo xam ne application moo koy léegi dañuy cliquer d'accord. léegi boo cliquer jël nga cliquer waat beneen option léegi ban option yow moo la intéressé moom nga war a xool moo fi mu la bindal directer les visages boo xoolee en bas si suuf am na fu mu la bindal directer les visages léegi yow da ngay cliquer fu mu la bindal directer les visages léegi boo cliquer da lay wan nombre de visages yi nga xam ne moo nekk si vidéo bi daal di la koy directer léegi war nañu 5 visages moo nekk si vidéo bi léegi dañuy cocher case yi nga xam ne moo nekk si visage yi voilà léegi moom da la ko defal par ay numéro léegi ba pare nga bës démarrer le suivi léegi nga xaar mu recherche léegi nga xaar mu laa di démarrer du benn yoon rek ngay détecter le visage ba démarrer le suivi visage yi daal di visage yëpp daal di mas ko léegi da nga ko topp étape par étape léegi ñuy patienter léegi mu voilà léegi ñu patienter un peu léegi ñu patienter. parce que durant bi nga xam ne moom la visage yi di daw si partie boobu moom lay détecté nii léegi détecté na ko ba pare léegi dañ defaat suñu play vidéo bi ñu xool léegi bu ñu defaatee play voilà léegi bu ñu defaatee play léegi day ñu bësaat détecté les visages ñu xool ñaata visage la moom la détecté waat. léegi ñu xaar mu recherche visage léegi gis nañ ne 3 visages moom la détecté waat si li nga xam ne moo di vidéo léegi ñu bësaat d'accord léegi ñu ko siwaat 3 visages yi léegi ñu bës démarrer le suivi léegi ñu xaar mu recherche léegi bu bësee démarrer le suivi rek dañuy patienter léegi durant bi nga xam ne yow boobu nga kose léegi moom fii boobu noonu la lay rechercher léegi ñu bësaat play ñu xoolaat ñu bësaat détecter les visages ñu xool ñaari visage la détecté waat fii léegi benn visage la détecté waat léegi ñu bësaat démarrer le suivi par étape bi rek nga koy topp ba vidéo bi jeex. li yaakaar naa moo gën a yomb bu fekkoon ne da nga bëgg a utiliser benn application montage fu personne bi tool wala fu visage tool rek nga dem dagg visage loolu day jël temps bépp yaakaar naa bii nii moom moo gën a facile pour ñi nga xam ne bëgg nañ koo utiliser. léegi boo ko toppee étape par étape voilà léegi vidéo bi jeex léegi nga voilà léegi yéen a nga gisandoo léegi nga bësaat léegi nga xoolaat. nii rek nga koy topp da ngay boo li nga xam ne moo bësee li nga xam ne mooy détecter le visage bu la détecter le visage léegi bu bësee démarrer le suivi nga xaar mu recharger durant vidéo bi nga xam ne moom nga choisir léegi bu paree nga ñëwaat defaat noonu ba li nga xam ne moo di vidéo bi jeex léegi bi day doon vidéo bu simple te mën na bañ a jël sa temps bi yëpp voilà. voilà comme nii rek nga koy toppoo
Détecter le visage, démarrer le suivi. Voilà. Détecter le visage, démarrer le suivi. léegi bu paree boo ko bëggee enregistré da ngay bës fi mu la bind enregistré en bas léegi après am na fi mu la bindal exporté léegi boo cliqué exporté rek automatiquement da nga commencé gis ne vidéo bi ma ngi commencé recherche di exporté di waaj a dugg li nga xam ne moo di sa téléphone portable. voilà léegi bu ñu cliqué exporté den gis ne vidéo bi may commencé di dugg li nga xam ne moo di suñu téléphone voilà sama gars yi jaayin jëf.